الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. الحمد لله ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel waa Sababatu Ansaaru Diin di leen baalu àq ci waxtu wu tarde gi. ñu ngi del si haat ak yéen ci kartan ak yàlla ci seen dars bii di ruuhul adab ngeen baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ju jot ci waxtu wi waaye ñu ngi jégal bu baax ci retard bi. ñu ngi taxawoon rek bàyyi di wax ne mu ne hasil huluman arbaan saa salik awaluha irfanu rabbil malik wa saani an taarifu ma yuhalliku ala al ibadati fa za tahaququ. loolu la bàyyi waxoon mu ne hasil demal nga uti huluman arbaan ñeenti xam-xam. awaluha xam-xam bi ci njëkk irfanu rabbil malik mooy nga xam yàlla mooy nit ki daal lépp looy def ci àddina mu ne na nga jiital xam yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fii. mu ne wasaani ñaareelu xam-xam bi an taarifa maa yualliqu alal ibadati demal nga jàng bo xam lépp loo xam ne rek dafa aju ci wàllu jaamu yàlla yi mu ne demal nga jàng ko bo xam ko de fa za soo defee loolu taxaququ ci ngay déggoo dégg nga ko moo tax bàyyi mu ne fa za taxaququ mu ne loolu ci ngay déggoo boo jàngee boo xam lépp lu nga xam ne aju na ci wàllu jaamu yàlla maanaam lépp loo ciy def rek nga xam ko mu ne su boobaa ci ngay déggoo nag. ñu ne bàyyi ban mooy ñetteel bi mu ne salisuha irfanuha li nafsi min qadriha wa kaydiha wa dassi li nafsi aybun li fuaadi aybun li ruuhi laysa fihi raybun al adab saa salik fa innahu babun li kulli salikin. bàyyi mu ne salisuha ñetteelu xam-xam bi irfaanu xaali nafsi mooy nga am xam-xamu psychologique. irfaanu xaali nafsi nag bu ko bàyyi waxee seexul murabbi la ci jublu mooy maanaam seexul murabbi bi na nga am xam-xamu psychologique bi nga xam ne taalibe bu ñëw ci yow rek melokaan bu mu indi da nga ko xam ne. moo tax bàyyi mu ne salisuha ñetteel bi irfaanu xaali nafsi mooy nga xam mbiru bakkan yi min qadriha ci seen wuruj yi maanaam képp ku ñëw ci yow di def ay wuruj di nga ko xam. wa kaydiha ak ay pexe képp ku taalibe bu ñëw ci yow nga xam ne moom ay tappaleeki ay pexe rek lay def waaye jikko bu mu indi rek nga xam ko yow seexul murabbi bi. wa dassi mu ne ak képp koo xam ne dafa def di ñëw di def ay mbonteef ay ñaawteef mu ne su boobaa it da nga xam loolu nag irfaanu xaali nafsi rek moo koy may nit de. moo tax wax jooju seexul murabbi yi moom la ci bàyyi jublu radiyallahu anhu kooku mooy bàyyi. mu ne lu tax nga digal ñu ut xam-xam yooyu yëpp bàyyi mu ne li nafsi aybun bakkan dafa am ayib li fuaadi aybun mu ne xolit dafa am ayib li ruuhi aybun mu ne ruuxit dafa am ayib laysa nekkut fii si loolu raybun benn sikki sakka mu ne laysa nekkut fii ci loolu mu ne benn sikki sakka amul ci de. léegi nag bàyyi mu ne fal adaba taqool teggin yow maj soo bi na nga saxoo am ay teggin. al adaba taqool teggin yaa saa saalik yow aji soobu gi yow mi nga xam ne da ngaa soobu ngir dem ci yoon ak yàlla bi mu ne na nga taqoo teggin. gis nga bi bàyyi waxee ne fal adaba yaa saa saalik fa innahu babun li kulli saalikin maanaam bàyyi nee na taqool teggin yow maj soob bi mu ne gis nga teggin yooyu boo ko so boo ci taqoo fa innahu naka teggin yooyu ngay taqoo albaabu mooy buntu li kulli saalikin ñaal bépp soobu waay képp koo xam ne da nga soobu pour dem ci yoon ak yàlla gi bàyyi mu ne da nga ko defee ak teggin def ko ak yar mu ne su boobaa loolu mooy buntu bi nga xam ne moom moo lay jotal mboolem càkkutee fii. moo tax bàyyi mu ne wal taqu qaase an aqa tawaadui fa lasta bil wadii fi taqaadu. dëgg la bàyyi mu ne wal takku na nga nekk na nga sax dakk wal taqu saxal dakk qaase an di toroxlu aqa taadu yi bépp ak toroxlu bàyyi mu ne toroxlul bépp toroxlu. waaw ñu ne bàyyi toroxlu di suufel sa bopp ngir lan mu ne fa lasta bil wadii fi taqaadu yi mu ne nekkul ne wàccee boobu ngay wàccee sa bopp ci ngay suufee maanaam loolu ñun am nañ ci firnde ndax seexul murabbi bi nga xam ne moo mel ni ki ñu àndal moom di wax dëgg fa yàlla loolu moom exemple la ci. boo ko fekkee ci biir taalibe yi doo ko xamee ni ki yonant bi boo ko fekkoon ci saxaaba yi doo ko xamee ak ñoom. loolu nag boobu la bàyyi wax ne mu ne yow maccu bi taqool di toroxlu fépp foo tax toll rek
ndax wàccee boobu ngay wàccee sa bopp taxul laa yegg suuf. ñu ne la waaw ban misaal nga ñu mën a jox ci loolu Baay Ñas Baay mu ne fala ilmu wal ghina wal hisbu qad atat wa harakatul abdi fihinna rasat. Baay mu ne ilmu muy xam-xam wal ghina ak naataange ak koom-koom wa hisba ak naataange qad atat dikk nañu ñoom ñëpp nag wa harakaatu seen maska yi alxafdi ñu ngi féete suuf fihinna ñu ngi ci ñoom rasat di sax dakk rek. xam nga bu Baay waxee ne ilmu muy xam-xam ak xinaa muy koom-koom ak xisbu muy naataange mu ne xoolal ilmu boo koy bind ci arab ayin bi ci suuf nga koy maas. xinaa koom-koom boo koy bind ci arab xayin bi ci suuf nga koy maas. xisbu naataange boo koy bind ci arab xaa bi ci suuf nga koy maas. mu ne xad atat ñoom ñëpp ñëw nañ seen maska yi wa xarakaatu seen maska yi alxafdi yi nga xam ne ñu ngi féete ci suuf rasat ñu ngi sax fii na ci ñoom. xoolal ilmu ñu ngi ko mas ci suuf ghina ñu ngi ko mas ci suuf hisbu ñu ngi ko mas ci suuf. mu ne ñooñu ñëpp nag seen maska yaa ngi ci suuf rek sax ci ñoom de. est-ce que loolu tax na xam-xam suufe? est-ce que loolu tax na koom-koom suufe? est-ce que loolu tax na naataange suufe? ñu ne wax ñu beneen misaal Baay mu ne wal jaxlu wal faqru wal jadbun qad atat wa harakaatu rafi fihinna rasat. mu ne jaxlu réer ak faqru ñàkk ak jadbu ak bekkoor yàlla musal ci yooyu. mu ne xoolal ñetti yooyu yëpp xoolal ni mu ko tollalee ilmu xam-xam ak jaxlu ñoo tolloo. xam-xam moo gën réer te xam-xam ñu ngi ko mas ci suuf réer ñu ngi ko mas ci kaw ndax réer mun naa yëkkati ci kaw xam-xam mukk. mu ne xinnaa koom-koom ñu ngi ko mas ci suuf faqru ñàkk ñu ngi ko mas ci kaw. waaw ndax koom-koom mas biñ ko mas ci suuf tax na mu suufe ci kanamu ku ñàkk mukk. mu ne jadbu bekkoor ak xisbu ak naataange bekkoor ñu ngi ko mas ci kaw naataange ñu ngi ko mas ci suuf ndax mas biñ mas naataange ci suuf tax na moom mu suufe ci kanamu bekkoor mukk. looloo tax nag Baay mu ne xad atat dikk nañ wa xarakaatu seen maska yi araf yi ñu ngi yëkkatiku rasat ñu ngi sax dakk fii hin na ci ñoom. waaw ñu ne Baay yow lii nga wax yépp luñ ci mën a déggee? léegi nag Baay mu ne fazi isaratun iza haqalta ra'iqatun faltadri ma ulhimta. Baay mu ne fazi lii ma la wax nii yépp isaratun junju la ra'iqatun junju boo xam ne junju gu sax la. fazi lii isaratun junju la iza haqalta ndem xelu nga ra'iqatun junju gu wér ci la Baay waxee ne faltadri ma ulhimta. mu ne yow mi nga xam ne yow yaay may sóob bi yow mi nga xam ne yaay uyoo haarif billah faltadri xamal maa lépp li nga xam ne ulhimta yàlla jox na la ko. Baay junju yi mu la junju nii yépp mu ne bu fekkee dégg nga ko mu ne kon nag su boobaa xamal li nga xam ne moom la yàlla defal ci xéewal. xam naa fa la ñuy taxawal darsu bi buñ jël si waate ak yéen ci jàmm. ñu jël nag fi Baay di waxee ne laa yaskunul saylu alal ajbaari wala alal asjaari fi taxmaali. lii jar naa tàngat jar naa seetaat. léegi daal darsab tey bi liñ ciy déggee mooy ne Baay mu ngi ñuy jàngal suufe. mu ne suufe du tax nga suufe lu bi ngay suufeelu bés bu jot loolu moo la yëkkati ci kaw. jàngal nañu ci darsi bi it ne nañ takkoo teggin mu ne teggin yooyu mooy buntu ñaal mbooleen booy woy soobu. kon dars baa ngi noonu ñu ngi nuyu beneen yoon waa Sabibatu Ansaaru Diin. Baay a ngi noonu. kan mooy Baay Ñas radiyallahu anhu? Baay mooy ki nga xam ne moo waxoon ne hayaati kulluha rumuzun wa ithara tufatharu ma dhalika alqabru bu sira. loolu duma leen ko firil maa ngi leen di jaajëfal.